As-Samadu macha allah tur yàlla bu ama am doole tur bu bari loolu yërmande tur boo xamante ne si bu gaaw la ci wàllu taskiya mooy sellal jëmmu doomu aadama bi ak ruuxam tur la boo xamante ne si tur bu gaaw ci faj aajo rawatina ki nga xamante ne si dafa nekk ci njàqare benn yoon la ñëw ci alquran te mi ngi ñëw ci suratul ixlaas loolu tax na saar bi nekk saar boo xamante ne si moom mooy carte d'identité wu suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne si jàng nga ko benn yoon am nga benn sulusu am nga benn troisième ci alquran wali yàlla yi ne kon képp koo xamante ne si jàng nga ko ñetti yoon mel na ne jàng nga kaamilu alquran tur yàlla bi nga xamante ne si mooy assamadu bokk na ci sirru yi nga xamante ne si des na ko ci liggéey képp koo xamante ne si da nga am njàqare wala nga am mbir moo xamante ne si jaaxal na la nga bëgg suñu borom fajal la ko bàyyil ba waxtu yoor wala ba guddi gi xaaj bu ko defee nga julli ñeenti rakan yoo xamante ne si amul sëlmal noonu ngay jullee ñeenti rakan yépp bu ko defee rakan bu njëkk bi yaa ngi ciy jàng ginnaaw fatihatul kitab alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jeex nga jàng suratul ixlaas 11 fois fukki yoon ak benn ñaareelu rakan bi ginnaaw ba nga jàngee fatiha ba pare nga jàng suratul ixlaas 21 fois ñaar fukki yoon ak benn ñetteelu rakan bi ginnaaw ba nga jàngee fatiha ba pare nga jàng suratul ixlaas 31 fois muy fanweeri yoon ak benn ñeenteelu rakan bi ginnaaw ba nga jàngee fatihatul kitab ba pare nga jàng suratul ixlaas 41 fois ñeent fukki yoon ak benn boo paree da ngay gis que ne ci biir julli gi yaa ngi am li nga xamante ne si mooy 104 fois moom ngay am suratul ixlaas 104 mooy xadadu tur bii nga may yónnee muy tur yàlla bii di as-samad bu ko defee boo paree nag ginnaaw ba nga sëlmalee da ngay toog ci sa sijaada nga jàng suratul ixlaas 104 fois encore qul huwallahu ahad moom ngay sikkar 104 fois boo paree nga jël tur yàlla bii nga xamante ne si mooy samadu nga jël ko ci yaa samadu nga jàng ko 972 moom mooy xadadu li nga xamante ne si moom mooy suratul ixlaas boo paree nga ñaan aajo suñ borom day faj aajo boobu nu mu gën a gaawee incha allah defe naa ne sirru bii ma wax nii moom lu baree bari ci sëriñ si jaar nañ ci ku ci nekk jàpp naa ne liggéey nga ko te ba nga ko liggéeyee gis nga ci loo xamante ne si lu yéeme la lu wér a wér la yàlla na ko yàlla barkeel ci ñëpp maa ngi leen di jaajëfal dig daje ban yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.